Mari să invităm Tostan. Tostan mi-a amintit am n-a făcut iagă. Bău mangi nec gone. Mangi jangi ecol. Sau nu mi-a ieșit jangi. Cum ai Tostan iagă n-a rupet? N-a cât cum i-a îngusit valu jang, cam al doua adam, jang i-a îngusit valu. Dacă mai prunie libu judo da wara xam xam mo war nek bu gëna upp solo ko kon tostat loolu la yëmu ndax ñun boba xamu ñu luy alphabetisation ñun ñoo ko doon sopp xam accompagner ci walu yaru xale yaakaar na gëna ci na am gëna ci na am solo ndax dëkk diine bu melni dëkk Sénégal tay ñuy wax tay ni dañu am crise de valeur manam dafa melni suñu yaru diine yi dafa bëgg joggé ci ñun dugg ci ay yeneen mbir bu tostan delu ci may ñu ba suñu xali bu ñu duddo rek ñu yar leen ci yaru diine manam yaru bi yaronte bi alayhi salam doon yaay yaakar na dina am solo lool dinañ dem ba suñu xali yi kon taway ndax gis nañ ñi yonent bi yaroon nuñu mel ci jub ci diko yu baax ñi yonent bi yar nag di ñu mu yar rek si muy dund yonent bi yar mooy yéen ñii mooy imam yi mooy sëri ñi yonent bi yar ndax ñoom si yoonu yonent bi rek lañ jël donc nag bu dee dañ si dellu si yar boba dina am solo lol tax ni buñ la yaré ci dina rek ci ñëlbé lo mën ci def lo mën ci jang lo mën ci defati bo dem nekk ci administration nekk ci privé bi ñub gogu rek ngay andal nak dëkk bi yo xamanteni dañuy ñub rafetal ci ku rafet sax rek ndax dëkk bi bari na ciow lol ki jël na fi ki géré na fi yoy yëpp day wor yaru yonent bi alayhi salaam donc nak ñun dañuy encourager action yoyu action yi permettre suba suñu doom yi ñu yor ci kuy rafet yoyu mëna téré wu téku ci téré bu rafet et yeen nak yeen imam yi yeen sëriñ yi nekk ci dëkk bi dëkk ba seen dëkk yi ngeen joggé yéen a yor responsabilité boobu ndax yéenay jàngal xale yi yaakaar naa Sénégal dëkk boo dem bu xale juddoo lu ñu koy njëkk def li koy faaraan njëkk def mooy jàpp sa loxoom yóbbu ko ci sëriñ ba bu yor daara ba ci dëkk ba balaa ñu koy dalal école balaa ñu koy yóbbu fenn léegi nag peut être yeneen xew na ay casier pour outiller ay yeneen mais nag loolu ñun lañ xamoon en tout cas ñun de loolu lañ xam boo amee 3 ans 4 ans rek la yóbbu si daara ja même boo mënul dari sax dina la yóbbu foofu rek ngay xoole au moins di nga si jël ay expérience yu bëree bëri balaa ñu bu la yóbbu école tam du tee day dem daara ji day am nag école ba daara ji di dem yenn saa yi nga gis koo xamante ni day dem si daara ji continue fa bàyyi école ba nga xam ci koy keneen continue si école ba donc yéen am ngeen rôle bu am solo nag yéen a njëkk accueillir xale yi yéen a njëkk nekk si xelu xale yi yéen a njëkk si xelu xale yi donc nag lu am solo la tostan accompagné leen si loolu ngeen jàppale leen si loolu comme ça xale yi bañ leen a rëcc bañ leen a rëcc mooy ñu ngeen am moyen am